nee na ñun ñëpp ñu àndandoo Mbàkke yi nga xam ne defoon nañu ko te mu metti nee na dañu xool Sénégal nee na te xam ne bu ñu sàggalee dara duñ ko réccu nga naan lan dara lañ du réccu laa la wax waaye Ali Sène mi Ali Sène Baye Ali Sène nee na bul xamee nañ ko réccu dara duñ ko réccu laa lay wax nii buñ ko réccu rek daa fekk ñun ki ñu bëgg a fal bàyyi woo ñu fal ko waaw buñ ko réccu rek daa fekk yaa ñu tooñ yow lu ñu réccu rek yaa ñu ko teg yow lu ñu metti rek yaa ñu ko teg parce que ñun suñu espoir ak ki ñu bëgg mi ngi nga nëbbu jant bi waaw ba pare naa ñu dinañ ko réccu kay parce que nga nar a fal bu faloo ñu réccu ko wa Ali Sène mi xoromawul ba dee costume bii bàyyil costume Sandaga man daal ma bàyyi Macky Sall lu ko tee dem ci VIP yi te bàyyi Sandaga sa costume bi kilo 300 mënoo koo baax Ali Sène nag ma nga góox ay la xam ne naan bu ngeen xamee den ko dëj lan la ñuy réccu bàyyi Ali la ñuy réccu bay yow Baye Ali yow tàggatoo rek yow fi mu ne fexeel nu mu rafete rek ndax yow fi mu ne nii say carax daa dagg say marakis commandeur demoo Baye Ali demoo waaye demoo duñ rëccu dara lu ñu rëccu rek yaa ñu ko teg boo ñu bàyyee ñu fal ki ñu bëgg a fal dara duñ ko rëccu Baye Ali na nga def ak coonoon nag Baye Macky namm naa la la kos la laal de ana waa États-Unis yee Baye Macky ngi Sall ngaari lam tooro dara duñ ko rëccu Baye Ali guddal fan lu ñu rëccu rek yow ñun boo ñu bàyyee ñu fal kin bëgg a fal duñ rëccu dara